danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéen ànd ak Khelcom Maté TV ci biir réew ak bitim réew nii leen baax ziar leen jaajëfal leen jox leen seen wàccuwaay incha allah xam naa rek andi leen li nga xam ne ni mbokk yu bari ñu ngi koy laaj muy li jëm ci wàllum saraxu at mi lan la papier muy kiit yi nga xam ne ni moom lañ xam incha allah rabbi moom ngay jël nga sarax ko loo ci mën baax na at mi nag dañ lay wax ne la benn fanu talaata la waaye atam suñu maam aadama la xalisalaam at mi la moo xam ne nii daal ragal nañ lool ne dana la métti ci ñi nga xam ne ñoom moo di góor ñi dana métti lool ci góor ñi waaye tam nekk at la moo xam ne nii dana baax lool macha allah ci mbokki soxna yi kon sarax bi at mi lan la saraxu at mi papier la dañ ko génn incha allah rabbi muy kii di weex kenn ko ci ne nag mën nga ko génne la sa waa kër loo ci am lu mu néew baax na waaye lu mu bëri bëri tam ba léegi baax na incha allah ku mën nga jënd paquet sarax ko sa waa kër wala kenn ku ci ne nga jox ko dara mu génne dem sarax incha allah saraxu at mi lañ wax ren saraxu at mi benn fanu talaata la lan ngay génne sarax papier la nekk na at moo xam ne ni incha allah rabbi dana baax lool ci mbokki soxna yi waaye dana nekk at moo xam ne daal dana xaw a diis lool am mbir mu ci ne ak na ko suñu borom subhanahu wa taala di ndax ñii di ma seetaan te di yëngu ci wàllu xel mu nujuum xam nañ li may wax mooy lan kon at mi la mu yéemi lool mu doy waar lool jërëjëf yéen ñaan ak Khelcom Maté TV ci biir réew mi ak bitim réew waaye itam lii ngeen mën koo fekkaat ci biir di ko Khelcom xéewal lii de am solo incha allah rabbi fas na yéene dégg am solo na borom bi subhanahu wa taala yu mel ni di leen ko leeral bu baax a baax ba ngeen man di ci gindeeku ñaan saa borom subhanahu wa taala def jàmm ci sax te ànd ak tawfiix kenn da ngërëm ñeen na leen mbokki internet yi danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul